seetaan bi tey abonné ngay bës bouton bu rouge ñu bind abonné nga daal di activer cloche notification bi ngir ngeen di jot vidéo yëpp fii ci Xam Sa Diine TV abonné leen mu gaaw. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha suñ borom yàggal ko fi wéral ko kattanal ko dëgëral ko jàppandelal ko ab liggéeyam di nuyu mbooleem ñi nga kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi. jiital ci Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi teg ci Serigne Abdou Lahat moom Serigne Abibou mi fi teewal Serigne Abibou nuyu tamit sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Mourou Boussa Dieng mi nga xam ne mooy kilifa ak lajnatu saqafiya wa almiya bu Touba ca kanam ak Serigne Saliou Jaxate di sant yàlla bu baax a baax ci jataay bi. ginnaaw bi nga xamee ne Touba ca kanam ci ak yaatalam ànd koog borom xam-xam yi fi teew jot nañu ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér ci ñu taxawal kër goo xam ne dafay dajale di saytu ak a séddale azaka ñu duppee ko kër azaka yi ànd ceeg borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi teew ñu dëppoo ci jiital ci Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Mourtada. ginnaaw bi ci Serigne Mountakha joxe ndigal nag borom xam-xam yi daje nañ ak waa Touba ca kanam def ci ay liggéey yu am solo ci nosin wi ak taxawalin wi loolu nag tax na ñu sàkk ñetti banqaas yoo xam ne jàpp nañ ne ñooy taawu kër gi ngir li ci sëñ bi bëgg ñu amee ko ci nañ ko bëggee bi ci njëkk mooy li ñuy wax majlisul a'la te mooy conseil supérieur. kuréel goo xam ne dañuy tànn ci ñi ci mënta ñàkk ci wet googu ñu dajale leen ca ñu tiim liggéey bi ak kuréel goo xam ne moom la ñuy wax hay'a shar'iyya te mooy xëy na mooy conseil juridique gis-gisub l'islam gis-gisub yoonu l'islam ci kër gu mel nii ci mbirum dajale ak séddale asaka amaat geneen kër goo xam ne mooy idaaratam mooy administration bi tey nag ñu tase fii ngir samp kuréel gi ci ëpp solo ñu koy wax hay'a shar'iyya te mooy ñi nga xam ne ñoo war a xool ak xal yoon yi nga xam ne moom la lislaam santaane ñu war caa jaare ngir def liggéey bu mel nii ndax niñ ko xamee asaka farata la ci bépp jullit bu ko man jullit bi naka lay xama ne mën na ko xam-xama ko koy wax naka lay xamee ne ginnaaw bi mu ko mënee naka la koy génnee xam-xama ko koy wax ginnaaw bi mu ko génnee ba noppi naka la koy joxee xam-xama ko koy wax te xeeti xam-xam yooyu nga xam ne jullit bi mënu koo ñàkk ngir matal farata jooju ko suñ borom teg moom la hay'a shar'iyya bii ñuy samp tey fas yéene taxawee ci biir kër gi ñuy woowee kër azaka yi ci Touba ca kanam. Touba ca kanam yàlla def na ci aw doxinam ci jëmale dëkk bi ca kanam. dem na ba ci biir ab liggéey daal koy dab ay nit jàpp ne war nañuy jël lenn ci seen asaka di ko jox ca cosaanu tàmbalikaayu liggéey bi mu xam ne loolu it wëtu woon na ak liggéeyam mu àggee ko sëriñ bi it jox ko ndigal ci mu taxawal kërug asaka goo xam ne joxe ndigal sax ñu taxawal kërug asaka goo xam ne da koy dénk Touba ca kanam li toll ci at ak genn wàll jàpp ñaari at ci genn wàll Touba ca kanam bi mu ci yàlla def biñ àggee ci loolu ñu daal di sibile nag mbooleem borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi daal di xool ne Touba lu mel ne Al Azhar nga xam ne ginnaaw école gouvernement bi moo fi ëpp doole ci école yi diine yi nekk ci réew mi faaw ñu dem kilifa yi nga xam ne dañoo nekk fu mel noonu fu mel ne it Rawdu Rayaahiin nga xam ne buñ ma doon wax majlisul a'la ci murid gi dañuy wax ne ñoom la. faaw it ñu dem fu mel noonu dem fu mel ne Daarul Muxti sëñ Abdourahman ci Touba it ñu dem ci jàngalekat yi daara yu mag yi sëñ As Jaxate dem nañ ci sëriñ Xaadim Mbay kër sëñ Abibu daal dem ci daara yu mag yi cosaan yu ci bari
dem ci suñu kilifa yi borom xam-xam yi nga xam ne ñëpp xam nañ leen ci li ëpp ci seeni service muy nekk loo xam ne yoonu murid ñëpp cee bénéfice ci ñoom ñu dem ci ñoom ñu wax ñu ku nekk la nga ñu wax ñu boole ko def ab rapport indiwaat ko ci Touba ca kanam. hay'a sar'iyya boobu nag mi ngi nekk ci njiital sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Mourtada ñëpp xam nañ jéego yi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Mourtada doon na ko def ci làcc woowu ba tax kilifa yu bari rafetlu ne moom mooy nekk kilifa gi. ba tey it jiite ndaam gi nga xam ne néewaa na ku ci mën a mucc ci ñun sëriñ Mbàkke Abdourahmane nekk vice président ci nekk kii ñu toftal ci moom biñ ko kilifalee ba pare nekk na ci it membre sëriñ Seexuna Abdul Wadood di secrétaire général Rawdu Rayaahin ba tey ak al oustaz sëriñ Xaadim Mbay di ñi gën a tasaare njàngum diina yaakaar naa ci ay audio yooyu ba tey nekk na ca membre docteur Xaadim Silla moom it di ñu ku ñëpp xam bokk na ci alxaaji Fàll bu sa Xasan moom it di directeur ala sarbale ñëpp xam di borom xam-xam mag ci dëkk bi bokk na ci sëriñ Basiru Xelkom moom it di ku ñëpp xam yaakaar naa ci làcc wi bokk na ci it sëriñ Moustapha Diop Ndar docteur moom it bokk ci ñi yore woon commission scientifique bu alxuraan bi ci liggéey sëñ Muntaxa bees bi bokk na ci it sëriñ Sambuso moom it di coordonnateur di borom xam-xam bu mag ci yoonu murid liggéey bi it mu am ci taxawaay yu rëy yoo xam ne ñëpp xam nañ ko bokk na ci it sëriñ Xaafiye Ñang di borom xam-xam bu mag di marji ba tey ci yoon wi ci yu bëree bëri bokk na ci it oustaz sëriñ Sidi Moxtaar Ka moom it ñëpp xam ko ci laaj yi bokk na ci sëriñ Muntaxa Jatara moom it nekkoon inspecteur ci njàngaleem région département bi ñëpp xam ko ci bokk na ci it sëriñ Xabbaan Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Mourtada moom nag dafa am ngànt la wax waxtu wi da koo fekk ci ab tukki woote na daal di joxe ngàntam bokk na ci it docteur sëriñ Abdoul Ahad Sané ba léegi ñu biseegut woote na moom it daal di joxe ngànt bokk na ci it sëriñ Ahmadou Mbàkke Daarul Moxti di borom xam-xam bu mag di conférencier bu ñëpp xam ba tey bokk na ci it sëriñ Souleymane Badiane di faqih moom it di jàngale ci majalis ak yooyu ba tey di membre ci commission scientifique et culturelle bokk na ci it sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ Modou Bousso Dieng jiite commission scientifique et culturelle di président administrateur bi ñu dénk ni Touba ca kanam administration bi ñu dénk ni Touba ca kanam di président bi bokk na ci it Salihu Jaxate doon coordonné mbir liggéey bi bokk na ci it docteur sëriñ Seexuna Mbacke mi di ki ñu borom xam-xam yi it proposé ci administrateur bi doxal liggéey bi ca ñu war a féete ca permanence ba ñuy am bokk na ci it sëñ Mamour Amdi di secrétaire bu kër asaka yi fi ñuy liggéey waaw fa ñuy liggéeyee di kër bérub liggéeyukaay boo xam ne membre yi rek fa war a nekk président ngir nag luy gaawal liggéey ba fay nekk lu mel ne président Touba ci kanam dana fa nekk di yër liggéey bi ngir di xool lu fay jógee mu xam ne lii fa la jógee ba ko koy woo nekkul ne da koy tànqal waaye liggéey bu jàmp la boo xam ne bu jàmp bu koy fay xaar kon ñii ñooy membre yi hay'a sar'iyya bi bu ma juumut sëñ Sidi Moxtaar Ka ak docteur Abdou Ahad Sané ak sëriñ Xabbaan ak Souleymane Badiane ñooy ñi am ngànt tey ci teewaay ku ci nekk woote na wax sa ngànt li tax teewoo di nuyu borom xam-xam yi fi nekk yëpp di wax sunu mbégte moo xam ne am nañ ko ci lii nga xam ne tey moom ngeen taxawal muy lu am solo ndax ku nekk xam na ne lii dafa bokk ci liggéey ci wàllu social loolu nag dëgg la ci yoon wi daan am nit ñi daanañ ndimbal ma mos fee jóg waaye nag nos ko ba xilaafa gi di ko def moom loolu mën nañ ne lu bees la bi ñu xoolee ñi ngi ko seqal tax na mu woyof ci ñun ndax xam nañ ne borom xam-xam yi dëkk bi yëpp ñu ngi ci biir mbooloo mi te ñooñu moom lu ñu seq mën nañ ne kuñ ca teg ci bopp moom dañ la caa teg waaye xam nga ne dana woyof ci yow tooy kon ñu ngi sant bu baax a baax di ñaan lii nga xam ne nii yéen a ngi koy sos mu jëm kanam ma yaakaar na kon ni ma ko waxee rek xëy na Baytul Maal moo gën a yaatu lii waaye damay ragal ne lii ab jéego la rek bu jëm ca loola ñu ñaan rek mbooleem lépp loo xam ne wekk nañ ko ci yàlla may ñu ko ci ñu am ci ndam gis nañ li ngeen doxagoon ni mu demee moo tax lépp lu sosu te tegu seen mbagg rek mën nañ caa rafet njort kon daal ñu ngi ñaan yàlla rek mu defal ñu tawfeex ci liggéey bi jërë ngeen jëf wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat sama gaay yi nag bàyyi leen seetaan bi tey abonné bàyyi leen seetaan bi tey
ngay bës bouton bu rouge boobu ñu bind s'abonner nga daal di activer cloche notification bi ngir ngeen di jot vidéo yëpp fii ci Xam Sa Diine TV abonné leen mu gaaw.